asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme niñ koy faral di defee rek ñëwaat ci benn argument bu bees muy vidéo yoo xamante ni dañ koy commenter donc du am benn mbind benn écriture mais commenter lay doon war ko commencer war a commencer tey ci segnali di prescrizione yi doon nañ wax ni segnali di prescrizione ñetti tableau la ñetti signal la ñetti signal yi bokk na ci divieto comme ni nga ko gisee nii bi ci divieto yi la bokk en même temps prescrizione la bi di obbligo en même temps prescrizione la bi di precedenza en même temps prescrizione la ñoom ñett boo leen boole bi ay prescrizione lañ bokk na ci prescrizione yi obbligo comme ni nga ko gisee nii léegi tey ñu war a commencer nag divieto ci segnale prescrizione la ñu war a tàmbali ci divieto di segnale di divieto bi ñuy woowee divieto di transito tableau la boo xam ni boo ko gisee danaan mbedd mi nga xam ni moom lañ ko def benn véhicule waru fee jaar waxuma mu dugg wala mu génn wala mu fi gaare ak yooyu waru faa jaar sax bay gaare wala def dara comme nii véhicule bi waru fi yoon dugg waaw moom fii waru fi yoon jaar divieto di transito mooy benn véhicule bu mu fi jaar ak tutti i veicoli la boo gisee nii moom nee na borom biciclette yi buñ fi jaar ndax veicolo la borom oto yi autoveicoli buñ fi jaar borom motociclo borom ciclomotore kenn du fi jaar ku yor véhicule war a fee jaar ku dox tànkam rek moo fi mën a dugg. léegi buñ jëlee bii divieto di transito boo xam ni dañ ko limité ci ay heure comme tey di naan la jour fête mooy croix bi ngeen di gis nii 8h ba 20h kenn waru fee gaare maanaam jour fête comme par exemple dimanche 8h ba 20h bu fi kenn gaare mais bu dul jour yooyu mën nañ fa gaare bu fi kenn jaar laa bëgg a wax maa ngi naan bu fi kenn gaare mais bu fi kenn jaar bu kenn transitare divieto di transito la du divieto di sosta bii divieto di transito per autotreni ed auto articolati kii divieto di transito la boo xam ne ay catégorie véhicule la wax ni buñ fi jaar muy autotreno ak auto articolati mooy camion yu mag yi rek yi nga xam ne dañuy transporter marchandise comme bii gis ngeen image bi lii autotreno la ak kii nii auto articolato gis nga mënoon nañ def tout droit fii mais dañoo jàdd parce que divieto di transito bi tableau bi moo leen wax ñu jàdd tableau bi moo leen wax buñ dem tout droit. senso vietato mooy sens interdit bokkut ak divieto di transito ba tey moom day wax ni bu kenn duggee ci mbedd mi nii ci direction bi comme borom moto bi fi mu bëgg a jaar moom waru dem mais ki nga xam ne mi ngi ci beneen boor bi moom mën naa dugg si kon sens interdit la benn sens bi dañ koy tere mais beneen sens bi terewuñ ko moom interdiction yi véhicule yëpp la ci jublu moo xam bu am moteur la wala bu amul moteur. mi ngi nii nee na bu leen jaawalee divieto di transito ak divieto di senso vietato bokkuñ. divieto di sorpasso mooy interdiction doublée maanaam day tere ku sorpassare comme oto bii nii bëgg a sorpassare moromam nee na bu mu ko def comme fii tamit gis ngeen dalay wax nag ñaan la wax ni ñaan la ko tere ñaan yan catégorie la xam ni nga xam ni waroo leen sorpassare oto bii nii warul sorpassare macchine a motore elettrico macchine operatrice waru leen sorpassare macchine agricole waru leen sorpassare autobus waru ko sorpassare véhicule yëpp daal ba mu des nag yi nga xam ne ñoom la classé fii muy biciclette ciclomotore motociclo veicoli a braccia mooy pousse-pousse ak veicolo a trazione animale comme saretu fas yeeg yooyu ñooñu moom amul problème bu la neex mën nga leen sorpassare noonu tamit interdiction bi mi ngi tegee ci kaw motociclo ak ciclomotore yi ñoom doonte mën nga leen sorpassare mais ñoom mënuñoo sorpassare keneen ku dul ñoom ñooñu nga xam ne ñoom lañu autorisé. fine divieto di sorpasso bi nga xam ne moom gisoon jeex na fii la yem
da lay wax ni oto bi neew nañ ko bu def sorpasso, bu nee ba gis tableau bi nag mën naa def sorpasso. Lii divieto di sorpasso, massa pieno carico superiore a 3,5 tonnellate, mooy dañuy tere camion boo xamante ni amul maanaam ëppal na 3,5 tonnes ba pare di transporter ay marchandises mu def sorpasso. kooku dañ naan la bu mu def sorpasso. mooy bi ngeen di gis ci image bi ay bagages day transporter te ëppal na 3,3 tonnes 500, mais comme pullman bi moom transporter wul ay bagages mais ay nit lay transporter, moom mën naa def sorpasso. ñu ngi nii kii dañ koy tere sorpasso, waru koo def. kii ñuy waxal nag mooy ki nga xam ne librettam carte de circolazione mooy librette bi bu fekkee dañ cee bind ni moom bu carico bu pare dana ëppal 3,5 tonnes kon warul def sorpasso, mais pullman mën na ko def. autocaravane mën na ko def même bu ëppalee 3,5 tonnes. Fine del divieto di sorpasso per autocarri superiori a 3,5 tonnellate. divieto bi ñu passé woon nii jeex na, léegi oto bi man pullman car yooyu noonu autocarro wala autotreno yi mën nañoo def sorpasso bu ngi ci tableau bi. distanziamento minimo obbligatorio 70 metri, maanaam distance minimum bi war a dox sa diggante ak oto bi ne sa kanam obligatoire 70 mètres, maanaam lu gën kaa tuuti 70 mètres war nga ko bàyyi sa diggante ak oto bi ne sa véhicule bi ne sa kanam. 70 yi bu leen neexoon mën nañoo def 80. exemple la rek. gis nga moto bi danaan la gis nga 50 mètres baaxul, 60 mètres baaxul, 70 mètres moo baax, mooy distance bi nga xam ne minimum war nga ko bàyyi si diggante ak moom. bu ko ëppee nag moo gën parce que minimum la wax. limite massimo di velocità 80 km/h, li limite massimo la, maanaam gën kaa bari limite bi nga xam ne distance velocità bi nga xam ne moom nga war a daw waroo ko dépasser muy 80 km/h. waroo daw ba daw lu ëpp 80 km/h ci strada bi nga xam ne fa lañu def tableau bi comme fii nii véhicule yëpp waruñoo daw lu ëpp 80. fine del limite massimo di velocità di 50 km/h, li fine limite la. fine fii 50 lañ fi demee bu mën nañu fi def 80 bu leen neexee tamit, ça dépend ci strada bi nga nekk. divieto bi nga xam ne moom nga passé lay wax ni jeex na. fi ñu doon wax ni 50 km/h waroo daw lu ko ëpp, léegi nag fi la neex bu la neexee mën ngaa daw lu ëpp 50. divieto di segnalazioni acustiche mooy klaxon yi dañ koy tere fii. zone yi lu mel ni hôpital ci gën a bari ci zone yu mel nii lay faral di am, nga xam ne dañuy bañ nga déranger malade yi wala yu mel noonu. divieto di transito ay pedoni, fii pedoni yi dox ak seen tànk lañu wax ne buñ fi jaar, mooy mbedd mi kii fi muy jaar nii waru fee jaar. divieto di transito ay veicoli a braccia, pousse-pousse yi dañuy wax ne buñ fi jaar, pousse-pousse bi dafa jum waru jaar fii. divieto di transito ai veicoli trazione animale, saretu fas yeeg yooyu ñoom la wax ni buñ jaar ci mbedd mi ñu def tableau bi. divieto di transito alle biciclette, borom biciclette yi tamit lañu wax ni buñ fa jaar, comme kii fi mu bëgg a dugg ni waru fee dugg. divieto di transito ai motocicli, motociclo bokkut ak ciclomotore, mooy moto yi am doole yooyu ñoom lañu interdire fii. gis nga fii ñoom ñëpp mën nañ fee jaar bu mu def moom borom motociclo bi. divieto di transito ad autoveicoli e motoveicoli a 3 o più ruote, kii day tere autoveicolo wala motoveicolo boo xam ne am na lu ëpp ñaar ci pneu, maanaam ñett wala lu ëpp ñett ci pneu bu mu fi jaar. catégorie yaa ngi nii mu indil la boo xoolee fii ciclomotore a 2 ruote. waaw mbokk yi maa ngi doon wax ni catégorie véhicule yi nga xam ne ñoom lañuy tere, li ñu wax ne buñ dugg ci mbedd mi buñ gisee tableau bi mooy auto véhicule yi nga xam ne mooy borom 4 pneus yu jëm kaw, moto véhicule yi nga xam ne ñetti pneu lañ yore, wala moto véhicule yi am 4 pneus, yooyu waruñ fee jaar. waaye nag ciclomotore a 2 ruote, motociclo ak veicoli senza motore mën nañ fay jaar. divieto di transito agli autobus, li boo gisee rek pullman yi lañ wax ni buñ fi jaar buñ dugg ci mbedd mi, moo tax boo xoolee pullman bi autobus bi
ba mu ñëwee au lieu mu jaar nii déedéet moom ñi la def waaw ndax mbedd mi dañ koy tere. Divieto di transito agli autocarri che superano 3,5 tonnellate. Autocar yi nga xam ne dañoo ëppal 3,5 tonnes lii nag danaa leen indil ab leeral tableau bi camion bi ngeen di car bi ngeen gis nii camion bi ngeen di gis nii foo leen ko fekk rek moom benn identité la yor mooy autocarro la wala autotreno wala auto articolato boo xam ni ëppal na 3,5 tonnes moom la ñuy waxal. nee nañ bu fekkee ne ëppal nga 3,5 tonnes te transporter ay marchandises kon mooy yi ma tudd noonu ñooñu waruñoo jaar ci mbedd mi comme bii kii ëpp na 3,5 tonnes ba pare di transporter marchandise moo tax mu teggi demul tout droit mais dafa jaar ci mbedd mi. pullman bi nag mën naa ëppal 3 mën na ne sax 5 tonnes yoonam newu ci waaye moom mën naa dem parce que ay nit lay transporter. Divieto di transito agli autocarri che superano 6,5 tonnellate. Gis ngeen fii binduñ ci yoon dara buñ ci bindu dara 3,5 tonnes la mais nag bu fekkente ni bind nañ kon da ngay xaw liñ bind ci ngay bàyyi xel. autocarro bii nii 6,5 tonnes wala 6 tonnes 500 noo ko waxee baax na ñoom lañ wax ni buñ dem tout droit kon xool leen camion bi moom day tegg ni lay def yoon wi lay jël mais fi pullman bi jaar du fa jaar na dañ ko tere. Divieto di transito ai veicoli a motore trainanti un rimorchio. Veicoli a motore yi nga xam ne dañoo lonk ab remorque ñoom lañ wax ni buñ jaar ci mbedd mi. boo xoolee ci image yi kii autovettura la boo xam ne dafa lonk ab caravane bii autocarro autotreno wala bii mën nañ ko woowee auto articolato tamit ñoom dañoo lonk ab kees ci ginnaaw auto articolato dañoo lonk ab kees ci ginnaaw moo tax ñu tere leen fii ndax li ci ginnaaw remorque la mais divieto bi autovettura boo xam ne dafa lonk ab carrello appendice taxul ñuy wax carrello appendice dafa tuuti ba daanaka considéré wuñ ko remorque. Autosnorati tamit mooy yi pullman yi deux bus collés mooy pullman yu gudd yi mel ni ñaari pullman yu taqale ñooñu tamit bokkuñ ci ñoom terewuñ leen ñu jaar fii. Divieto di transito alle macchine agricole. Macchine agricole mooy véhicule tool yi comme kii fi mu bëgg a dugg ni waru fee dugg ndax macchine agricole la waaw mais macchine agricole nag bokkut ak macchine operatrice. Macchine agricole lañ fi tere mooy tracteur yeeg yooyu. Divieto di transito ai veicoli che trasportano merci pericolose. Véhicules yi nga xam ne dañuy transporter lu péricolose lu mel ni essence wala lu mel noonu rek ñoom lañu wax ni buñ jaar ci mbedd mi moo tax kii di teggi di jaar feneen. Divieto di transito ai veicoli che trasportano esplosivi o infiammabili. Bépp véhicule boo xam ne day transporter loo xam ne dafa yomba tàkk wala lu yomba exploser dañ ko tere fii waru fee jaar. Divieto di transito ai veicoli che trasportano sostanze inquinanti per l'acqua. Bépp véhicule boo xam ne day transporter loo xam ne mën naa polluer ndox mi mën naa yàq ndox mi la ñu wax ne bu mu fi jaar. Exemple camion bi lim transporter bu dee loo xam ne bu tuuroo ci ndox mi mën na ko yàq ba kenn du ko mën a jëfandikoo dañ ko tere nee nañ ko bul jaar fii ci mbedd mi ci pont bi. waaw tableau bi loolu lay jëriñ ñu bari dañ koy gis mais duñ comprendre mais li ci suuf nii boo jëlee image bi lii mooy véhicule bi transporté li ci suuf li ndox la foo ko fekk rek ndox la. léegi nag danga wax ni pont bi moom waru fee jaar ak bu fekkee dafa transporté loo xam ne bu tuuroo ci ndox mën na ko yàq bu mu fi jaar. Divieto di transito ai veicoli più larghi di 2,30 metri maanaam véhicule yi nga xam ne seen yaatuwaay seen larghezza seen yaatuwaay ëpp na 2,30 mètres nee nañ buñ fi jaar. tableau yi nag da ngeen di bàyyi xel ci ni liñ bind bu ko ëppee lañu wax mais bu ci yemee sax amul problème bu ëppee 2,30 mètres ci yaatuwaay waru fee jaar. Exemple véhicule bi 2 mètres la te fii 2,30 mètres lañu wax ni mooy maximum bi kon moom mën na fee jaar waaye bii ki nga xam ne 2,50 mètres la moom mënu fee jaar ndax dafa yaatu mu ëpp bu ngeen xoolee sax xaju fi. Divieto di transito ai veicoli alti più di 3,50 metri. Véhicule yi nga xam ne seen taxawaay seen altezza ëpp na 3,50 mètres bu ngeen xoolee fii xam nga pont bi
dafa nekk pont boo xam ne kawewul loolu léegi ki nga xam ne 3,50 m la yem ci kepp moom mën na fee jaar ndax dépassé wu ko mais ki nga xam ne 4 mètres la nag moom mënu fee jaar ndax bu ñëwee gis nga day laal pont bi. Divieto di transito ai veicoli o complessi di veicoli più lunghi di 10 metri. Véhicule yi nga xam ne seen guddaay xam nga fee yaatuwaay la woon beneen bi taxawaay léegi guddaay bi bu fekkee guddee na lu ëpp 10 mètres waru fee jaar. mbedd mi kii yi nga xam ni 10 mètres la yore rek nga xam ni dépassé wu ko da cee yem kepp moom mën naa dem moo tax ñu defal ko lu vert li. ki nga xam ni 16 mètres la yore moom gis nga feneen la jaaru fii mais feneen la jaar. ki nga xam ni 13 mètres la tamit ëppal na 10 mètres moom it du jaar fii waaw. Divieto di transito a tutti i veicoli di massa superiore a 7 tonnellate. bépp véhicule boo xam ni massa maanaam diisaayam ëpp na 7 tonnes boo ko pesé dana ëpp 7 tonnes waru fee jaar. véhicule bu mën a doon nag bu doon pullman bi sax ba ëppale 7 tonnes waru fee jaar. Divieto di transito a tutti i veicoli di massa per asse superiore a 2,5 tonnellate. bépp véhicule boo xam ni axe bi asse mooy puno ndeyjoor baa ngi ni puno càmmoñ baa ngi ni ci diggante bi nag ci digg bi fii mooy axe bi ci digg bi naa ko defaat maanaam puno bii ak puno bi léegi bi seen centro mooy axe. léegi li nga xam ne moo fi tegee ci carico bu fekkee ëpp na 2 tonnes 500 wala 2,5 tonnes véhicule boobu dañuy tere mu jaar fii comme camion bi. lu ci mel ni ab pont nag ci yu mel nii fi lañ koy tere ndax mën naa màbbu pont bi. Via libera boo gisee mooy divieto yi wala yi nga xam ne ñoom lañ doon interdire ci ginnaaw day wax ni léegi jeex na interdiction bi ñu doon interdire ci ginnaaw léegi mën nga ko bañ a bàyyi xel ndax jeex na. mbokk yi xam naa tableau divieto yi fi la yem di waxaat rek ni lii rek ay explication yi simple la mais ku bëgg a xam nag comprendre bu baax a baax faaw nga déglu vocal yi ndax question yi ci baat yi jóge ci vocal yi ci lay ñëwee dañ koy bàyyi xel bu baax a baax jërëjëf benn yoon.